TV télévision ngangonde ten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision ngangonde ten sayo men fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men fulɓe TV wari to men fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men fulɓe TV wari to men golle fulɓe TV teddino yitina tawa men golle fulɓe TV salminama fulɓe TV komin musidɗon Khadijatou Diallo hanni on addande yewtere nde annduɗa ko United Zone fulɓe darde maɓɓe hawtodiri hen e Union haali Pulaar Spain e Gambian Escado dari fi wallitagol moƴƴintingol library mo annduɗa ko Serekunda School woni waɗugol mo bagage ji wano computer ha tawata sukaɓe nafotora ko nde yewtere wondema on project laatoto ko ɗum ɓe ari yewtere jokke men project on noon no innira kamben pour ñatota bismillah. First of all, I say a big welcome to the Fulbe community. Definitely, you are not new to us. We have been hearing you. Only something just bothering me much is when you have programs, I never heard about your programs. So for that being, I'm so much upset about it, definitely. So maybe from here, anything that happened ahead of it, maybe make sure I'm informed, please. Huh? Yes, definitely. So we thank you so much for the kind initiative. Definitely, from where you started to where you are today, definitely it's a long journey, and we know it wasn't even an organization that was to this extent. But during the COVID, we have been following you people. We have seen your effort and things we are doing, and from there we expected that a lot more could be on the way coming. So part of it happened to be this one here at our doorstep in the community that we are here. Though not many of us are part of it, despite the tribe or so on in the community, but not part of, most of them are part of it. But yet, nonetheless, you happen to bring something to the community. So on that note, we say a big thank you for that. So maybe from here we can just open the floor and give chance to those people who may want to, at least one way or the other, have something to contribute. Then we carry on from there. Usman Dabo. Thank you very much. Welcome once again, my colleagues, my brothers and sisters. Before going, I would want to introduce my co-workers, my lieutenants whom I work with day in and day out. Firstly is Mr. Usman Dabo, the councillor for Serekunda Bartes Ward. She is Ajaratu Suntu Jabi Sise. She is my first deputy, my deputy number one. On my far left there, I have Cecilia Mendy. She is my second deputy. And he is Mr. Alpha A.M. Bar. He is one of my senior teachers and then a department head for my grade 1. Here is also another council member called Ajaratu Fatu Jane, secretary to the cleansing services of the ward. I welcome you all for this initiative that you have taken boldly. I can recall some time ago, last year, third term or early second term, Lamin came here with an initiative, project proposal, which he explained, and then we did understood. I took him around to my first deputy's office, introduced him to her, and then we came back to the library, the computer room, and we went to the library, and then measurements were taken and all formalities were done. After a time, the gentleman there came in also. When he came, Lamin brought him to me. He introduced him to me. With that also, all protocols were done.
and then they assured me that they will go and would come back after talking to the sponsors or whosoever. So luckily for us, yesterday when he called me and told me this good news that what we have discussed, seeking for approval, has been approved. So we are coming there tomorrow to do the sort of memorandum of understanding, which I definitely appreciated very much, because we are a school, and then we feel we all know government cannot and do not do everything. Sometimes we as citizens, we as stakeholders, at least we also have a quota to play, no matter how small the quota might be, but we also have something to do for the development of the country, and then for the upbringing of these poor innocent children. So anybody who comes with such an initiative, we are very much appreciative to each and every one of you, and then to everything that might come on the way around. So I welcome you back to Serekunda Lower Basic School once again on behalf of the administration, the teachers, and then the children. Welcome once again. Feel free, and then we discuss whatever we feel we can discuss it to come together, and then we come to see what will happen next. On that note, I thank you so much. Okay, kontaan nañ trop si teral bi. Baa ngi nuyu di principal ak suñu councilor bi fii nii ak suñu député si last time ñi yëpp laa mitoon fii ñu ngi leen nuyu di leen santa si teranga bi daal. So comme principal bi nu mu ko waxee rek ñun ñu ngi bàyyee ko from United Zone Fulbe. Man maa nekk président bi, kii moo nekk speaker bi of the associations. Thierno Moutar fii kii moo nekk Moutar Islamic Council kii moo nekk assistant am bi, kii moo nekk secretary general bi. Kii moom mu ngi jógee bàyyi ko from Guinea Conakry, dafa ñëw pour support ñu pour build projects, because amoon nañ projects yu bari yu fail, lack of experience. Si lañ ko call moom mu ñëw fii du ñu dimbale pour build projects, because dafa bokk si suñu objective association. Moom mu ngi tudda Mr. Abdoulaye Diallo, compagnie am bi mu ngi tudda Betty Press from Guinea Conakry. Kii tamit suñu member la, Mariama la tudda, moom tamit ku active la si association bi. So comme nuñ ko dee waxee rek, United Zone Fulbe dafa nekk association bu nga xamante ne ni mu ngi taxaw pour dooleel culture ak development. Dañ dee def cultural activity bu mag si réew mi, buñ dee tuddee Léppi Donking, at least dañ dee mën a host around 6,000 people. Last every year président bi moo dee nekk chief guest of honor, te mayor bi ñoom ñëpp dañ dee teew. So yëpp si development la, because it's about culture, because ñun ndaw yi dañ gom ne foog ñu delloo si suñ culture balaa ñu mun a dem si kanam. Te tamit si lu ñooy liggéey foofu yëpp tamit si in that cultural event lépp lu ñu am tamit is going back to the community, because ñun tamit xam nañ ñun ndaw yi réew mi mun nañ def dara li nga xamante ne dafa pousse réew mi dem ci kanam. Te 2022 last time flood bi bu mu fi amee mënoon nañ jàppale fii ne almost around 2,000 people. ñu ngi ko defee distribution bi ñu ngi ko defee fii ne Buuba Zone. So mu jëloon nañ onda Serekunda fii nii, jëloon nañ Banjul, ñu jël Neema, ñu jël Talindi, ñu distribute. Loolu yëpp is part of development. So since that time ñu ngi liggéey ak suñu naataango yi ñu ngi seen association ñu ngi tudda Halipular, ñu ngi nekk Spain. So si lañ leen waxal léegi bëgg nañ gaay dimbale ñu start di am ay projects in under development, mooy agriculture, building schools, renovating. So since that time gaay ñu ngi work on that. Léegi na yàlla def na ne first project bu nga xamante ne start nañ ko moo nekk Serekunda school fii nii si mbiri school. Because project bi dañ ut project bu ndaw force pour mu gën a yomba si ñun. Suñ gisee ne boobu succeed na, after dañuy mun a laajaat beneen bu gën a mag bi. Mbiri school bi ñu starté fii nii pour renouveler library bi fii nii, defaraat ko, peinture ko, def anything lu fi xamante ne yaaxu na ñu defaraat ko, indi tamit ay materials, computers, ñu fix ko, indi ki nga xamante ne comme ñi kuy maintenance ak training for 6 months. So loolu moo nekk mbiri project bi. Yàlla def na ne gars yi approve nañ ko. So ñu ne léegi xaaral ñu ñëw ñu delloo leen teranga si loolu.
because liggéey bi ñun ñëpp la yéen tamit yéen a ubbi buntay pour ñu ñëw fii mënoon neen tam beneen school bot yàlla def na ne si suñu association bi am nañ fa ñi nga xamante ne jàngee neen fii xam nga loolu moo tax nit foo nekk rek da ngay faral fu nga nekka yàlla def na ne ñi nekk Serekunda school ñoo ëppal ñu ne nañ jëm suñ school so sant yàlla tam suñ bu ñëwee tamit principal bi tam moom tamit jox nañu teranga boole ñu ak waa ji fii sax pour waa ji mun a am moom moo xam naka la parce que gis naa ne nekk naa moom that time almost 1 week wante it's not a easy job moo tax gis nañ suñu failure because lii tubaab yi foog nga woon lañ everything lii ak lii ak lii ak lii la ñuy defar lii ak lii ak lii ak lii la ñuy defar te tamit association bi tamit fale xaali par ñooñu tamit dañoo laajte foon ñooñu tamit ñu ñoo leen laajte ñooñu ñu laajte so moo tax gars yi ñooñu provide daal kii nii pour mu ñëw mu dimbal nañu su mbiri study bi everything pour mu succès because am nañ chance pour am fi another thing wante bii su succès bi dañu gars yi ñëw xool ñu xam ne dëgg-dëgg is succès si mun ne laajaat leneen tamit on behalf of the school because ñii moom details yëpp dugg na so ñu ngi ñaan yàlla daal comme projet bi mu mun a succès in a good way because ndimbal bi dafa nekk almost is 10,000 ñun am na lu ñu fa sponsor yëpp def mu ngi nekkoon 11,000 but 1,400 and something loolu ñu ñoo ko sponsor ñun association bi wante 10,000 bi ñale ñoo ko sponsor wante dañ ko def ay xaaj mbiri projet tamit nu mooy demee dafa différent ak kuy ñëw rek jox dimbale la because moom ñu ngi am like 3,500 euro pour defaraat classroom si ak anything lu nga xam kii nii library bi anything lu fa yaaxu ñu ngi am tamit 3,500 almost pour jënd ay materials ak matériels yi nga xamante ne ak lu ñu war a use si lifin bi te tamit ñu ngi am tamit around 2,000 boobu dafa nekk ki nga xamante ne ñu koy conduct pour ñëw training bi ak fixe ak maintenance ak yooyu noonu yëpp so loolu yëpp si la bokka so beneen bi 1,000 boobu dafa nekk comme xaalis bi nu mooy ñëwee ak seen transport ak yeneen kayit yi ñu war a lijjante ak dem ak ñëw yu ñu doon daw so loolu yëpp noonu la because projet tamit comme nuñ ko waxee gars yi duñ mun a dimbale ko amul dara lu munti bon da ngaa dugal sa loxo tuuti gars yi ñoom tam ñu puus la lu des mais duñ dimbale lii moo tax ñu ne dañ leen a waxal lu leer naka la fa nekkee ak naka la fa demee parce que because ñun li xam ne lii lu ndaw la in Guinea Conakry am na yu projet am nañ fa ay projet yi nga xamante ni almost 600,000 euro 400,000 euro di build school defar ay gardens so ñun tamit soxla ne loolu si Gambia so moo tax this is the beginning dañu bëgg a ñu liggéey ko ñu ñëpp ñu joxante loxo mu nekk di perfect fekk gars yi suñ fi indee nit mu xool projet bi dina si kontaan comme ba gars yi am courage because ñu ngi ko def worldwide te xaalis boobu noonu tamit pour dimbale nit rek lañ ko dee lifine so it's a good project for us te dinañu ubbil tamit bunta pour defaraat tamit yeneen bunta yu bari daal so loolu moo nekk wax bi te alhamdulillah tamit ñu ngi amoon tamit proposal bu ñu defoon Fooñi fale Kambong Fooñi Kansala boobu tamit approve nañ ko boobu is a project around 390,000 euro but right now boobu is different from the school because boobu moom dafa laajte tamit another job pour nga because boobu dafa nekkoon 34 countries ñoo ko doon jënkuwante wante Gambia bokkoon na ci 11 lañ jël so from the first phase léegi ñu ngi si second phase bi léegi nag fii la liggéey bi nekk right now ni suñ jógee fii ñu ngi war a dem Dakar pour dem laajte ay machine yu dee transform baga because project boobu nag pour agriculture li nga béy nga am cold room nga am store nga am machine yu dee transform bagage yu noonu tam because Gambia gis na ne dafa study moo xam ne Gambia fii lu ngay béy lu gën a bëri daf day yaaxu because ñëppay béyandoor su paree tamit amul kenn ku mun a denca so yooyu yëpp ñu ngi yëngu si yooyu so yéen tamit yéen a ñuy doolal association bi Serekunda fii la juddoo léegi ñun tamit suñ demee ba nga xamante ñu ngi génn biir Serekunda ba dem di développe fale xamal ne c'est comme seen doom lañ seen raka lañ seen ndaw lañ ñoo nekk di def leen ni si dëkk bi so loolu tamit ñu yëgal leen ko rek because lifin la good news for us for all of us okay thank you so much jërëjëf en toujours koko mi wolantan kon ko weltare tun e wele woni ɗo iɗon andi United Zone Fulɓe kamɓe koɓe association with a different
association mo annduɗa na ɗaɓɓogol kaalisi tan kono ko wallugol yimɓe ɓen wallendiren walle yimɓe ɓen ko ɗum waɗi hannde hiɓe ari ɗo Serekunda school comme no président on wowliri noon sukaɓe wonɓe association ɓen ɓurɓe ɓen ko ɗo janggiri si tawi noon ɓe falama wallude école ɓe tawi yoɓe fuɗɗor ka école mo annduɗa sukaɓe maɓɓe buy ko ɗon ɓe janggiri ɗum woni weltare ɓa noon ɓe arino ɗo rowani ɓe yewtidi e masta on ɗo fi wallitogol library honno o ɓantorta joni noon on library ɓe waddi ɓe yewtiɗi ɓe waɗi projet ɓe wallini kon ɗum ɓe faala Allah waɗi noon union haali pular e dow darde United Zone fulɓe ɓe ari hannde hollitugol on wondema on projet laatike ɗum ko welo welo joni noon kono toujours ko laatike on ko fuɗɗode heddike noon golle ɗen heddi saabu ko kamɓe ɗo wonɓe ɗo ɓen e onon wonɓe ɗo ɓe waɗata ha projet on yara no haniri inchallah si tawi comme no président o wowliri noon si moƴƴi tun haare ko fof moƴƴiri because kamɓe hiɓe dari hiɓe wallitare na Gambia tun Guinée Conakry e leyɗe Buy nani président on holliɗo wondema projet jano kadi no fuɗɗi foñito télém agriculture so haray ko en wallodir école on ɗo men nani ko section ji tati no ɗo propa e annexe e OPA kono noon hunde fof ko fuɗɗode si tawi fuɗɗorama ɗo tawi woodi ko heddoto ko waɗante heddiɗi ɗin haray fof koko ɓuuri koko moƴƴe ko ɓuuri moƴƴude komin faalete tan ko Mr Abdoulaye Diallo iwowo ɗo ha Spain ma no kanko woni imminteɗo no jindat taw tuma ari ɗo ma ardo e goɗɗo pour waɗgol darugol honto projet on fewndi hara ko weltare wonata taw ko Gambia ko mo projet ji yo aru hara wona e haadu ɗum haray ɗen torodiri mo kala nanga ka foti nangude ɗon fiino affaire o yaara haray miɗo yetta United Zone fulɓe ɓe annduɗa ko association jooɗiɗo Gambia ɗo with a difference haray kala ko nanuɗon kaɓe waɗata programme wo koye waɗuɓe support ɓa président o wowli ɗo ko goto fundraising tan ɓe jogui ko heddi kon fof ko members ɗi watta contribute ɗo kadi on nani projet on ɓe waɗa sponsor kono taw kamɓe kadi ɓe wallini seeɗa ko ɓe fawa ɗon because fi kamɓe kadi ɓe faala baraji ɗin awa Allah ɓeydu jaam e nder leydi ni sabu koye jaam tan ɗum ɗo heɓoto ko min kadi Jatu Diallo. Ok comme am na lu ma fàtte woon tamit si association yi so ñu ngi amee tamit suñu ay ndawi Gambian si nga xamante ne ñu ngi Spain ñooñu seen association bi ñu ngi tudda Gambia Escadi ñooñu ay ndawi Gambians la ñooñu tamit ñu ngi foofu noonu ñu ngi mbooloo foofu ñooñu tamit bokk nañ ñi nga xamante ne dugal nañ ci seen loxo ak Haali Pulaar ñaari association ñooñu naan Gambia Escadi ak Haali Pulaar ñoo joxante loxo pour projet bi mun a taxaw ak United Zone fulɓe so ñooñu ñu ngi tuddee projet bi Kambengo pour ñaatota waaw so noonu lañ ko tuddee daal so loolu moo wone ne comme Gambians ñu fa nekk tamit they are all unite comme waxuñ le kii lii la kale lale la but yëpp under development ñu ñëpp benn lañ they are not tribalism nekku ne ko wax ne United Zone fulɓe loolu waxin la because ñun xam nañ suñu maam yi ku nekka ñu ngi fi juboo woon true culture soo gisee séeréer bi mu ngi nekk kal ak pol bi joolaa bi mu ngi kala ñun noonu ay kalante lañ fi xamoon kenn amutoon problème so loolu moo tax ñun ñu ngi décidé ñu xam ne true culture mun nañ développe ku nekk promote culture ku nekk ñun ñëpp ñu mën a nekk because culture moo nekk unity so nekkul ne yow yaa ngi def lii nii wala def lale nekkal lii wala nekkal buñ leen liggéey soo seetee projet bii nii buñ yóbbu foo ñu kansala foofu Bojangkunda la alkaale bi Bojang la waaw gis nga foofu ñun we are not looking about tribes li nga xamante ne ñu ngi koo xool projet bi fan la mun a stay fan la mun a taxaw mu dox because xam ne su doxee dañuy amaat beneen bu ëppa boobu ñun lu nekk si kanam lañ nekk di séntu nekkul wéccet bu nekk di ñëw nii right now ñu ngi séntu ñu am one of the biggest project in the world because gars am nañ capacity di indi ay project more than around 900,000 ba 1 million something they have that capacity so ñun loolu lañ dégg moo tax project ay 10,000 8,000 lifi loolu ñun loolu dañ ko jeexee caaxaan wante gars yi foog nit ki soo koy dimbale foog nga jox ko $10 nga xool ndax mun na koo liggéey balaa nga koy jox 100 so ñun ñëpp ñu ngi leen sakku ñaan ak ndimbal daal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah amma bad asalaamaaleykum aray on accay hakke komone ƴettude konngol ngol
yeeso mon onon ɓe makko baɓe ɗo kono nde tawata golle ɗen en hawtuɗe haray fayda ko yewta ɗo kon fof yewtama donc haray ko watti kon taw ko weltanagol kamɓe hooreɓe ɓen Serekunda ɗo ha hewta Gambia fof surtout ko kamɓe en ka jande fino fayɓe ɓen jangira haray e weltaniki ɓen jarniɓe ha hewta gouvernement o ko waɗi haray ko ɗum ɗo woni ko jalbinta leydi gandal ngal mono faala yo leydi wumu o gandal ngal o mulata mono faala yo gandal ngal kayen kadi yani yo leydi ndi jalbu ko gandal ngal o tambitoto donc haray ko ɗum waɗi iɗen toro ɓe kamɓe yoɓe ɓeydu ɓay kon ɗo gollude o wakkiliɗo o innata yo ɓeydu haray gandal ngal mo udditi l'école haray guele o fermi kaso haray minen ko ɗum en wiyata toon awa tentini noon kadi kamɓe sonnaɓe ɓen haray koɓe ɓurtu wakkilade ko fiyon waɗi sa janni sonnajo yani goto haray janni ɓeyguru nden fof kono sa janni duhiɗo goto haray ko duhiɗo goto jannuɗa donc haray holli ko a honto jande nde woni important e fi kamɓe sonnaɓe ɓen haray koɓe wakkilo e si ɗum ɗo feƴƴi haray ko andi gollon o projet mo yiyeten ɗo haray ko fuɗɗode projet ji goo ni ko fiyon waɗi haray piiji ɗin koka yani kaka fuɗɗode haray ko seeɗa seeɗa yarata ko fiyon waɗi hari projet oɗo aɗali Gambie ga koye ɗum ɗo wona e fuɗɗorede joni noon haray o andi ko ɓenta ko en français l'inconnu fait peur hunde nde anda nden haray ɗa hulliti seeɗa donc ko ɗum waɗi si financement o wawata towde haray guele o financement ɗo ko on ɗum huulana financement ko huulana ko wallitagol paykoy koy fiino ɓe wawira ordinateur par ce que hande woni jande ordinateur sa wawata ordinateur haray a wawata golleji gono toon ha déjà kamɓe joni ɓe feƴƴi wano portoɓen kamɓe ɓe feƴƴi ordinateur ɓe ko wiyete kon IA intelligence artificielle hande fenɗo ko ɗum wona e pongodirede donc enen kadi en iwtiri ɓaawo haray koye paykoy ko waw ordinateur on tentini jiwoy dewoy koy haray ko ɗum men tori haray ko ɗum projet woni ko huulani si feƴƴi ɗon haray projet no huulani kamɓe kadi jannoɓe ɓen yoɓe waw yani rewtude ɗin ordinateur ji ɓe amélioré a jande mabɓe nden fino paykoy koye famira masalan sa windi ka tableau ɗo ayni ɗo ko bindol boɗe wonni par exemple red a windi ka tableau mais sa ƴetti couleur ni ayni hino red a tawi kon ɗo ɓuuri yawde donc ɓe préparata kaydiji maɓɓe ɗin kon ka internet ka ordinateur haray ko ɗum ɗo wata wallitade paykoy koye ɓe faama par ce que hande jande nde wona jande haala tun ko jande kadi yirgol guite ɗe haray ɗum ɗon no hatojina e mum fi hon waɗi fi prépargol andi l'école ko sobasement yani ko suudu si ley on boni dow o moƴƴoyta donc si paykoy koye wawi heɓude niveau ɓe janggi ɓe faami fewdo ɗo ɓe yaaha yeeso ɓay jande nden kono yarata noon to wirta c'est comme en yiiɗi min faala kon haray harɓe hewtali toon hara ko 12e année buy ko 12e année wone darade ala yaade université ɓe ala spécialisade tata ko option ji ɗi tawata wawa ɓe permettude hayso tawi gouvernement o ƴettali ɓe takkaɓe ɓe wawi gollande hoore mabɓe par ce que ko ɗum woni jande jande nde wona wigol simi gayni kosi goɗɗo noddilan mi waɗa gaynana hoore am haray ko onti wakkilo tawata mo wawi gaynande hoore makko ko nden jande ɗo wona e ɗaɓɓede donc ɗum ɗon noon ene malheureusement ko ma ha on tigi hewta université so wawa spécialisade donc haray haala lannata haray kono ɗo min tori on min jeeji on yen wattan yila e projet on teddinen projet on andi kadi ɓe hokkuɓe ɗo ɓe anda ɗo ɓe suuɓi ken tum haray si goɗɗo suuɓi kamo a yaalima an kadi haray ta famɗo yeeso makko janggo kala ko wonɗen wadde ɗo haray faame ɗi image ji ɗo ɗi yahay si ɗi yeehi ɓe anday ko ha honto tambiɗen hunde nden sen tambike nden teddini ɓe ɓeydana hen par ce que ɓe mari moyen koɓe capable ɓeydan golle donc haray mi weltani kon so wi min wi Guinée min ari ga fi ɗum ɗo haray ko projet yani joguiɗo coɓɓuli tati ko projet Guinée projet Gambie projet Espagne fiye wallidir kadi hara wona tun yen ka golle yani wona ka kuugal tun haray ken kadi e wallidire ka haqqillaji hi Gambie no mari expérience façon no gollirta Guinée no mari expérience façon no gollirta Espagne waɗa noon donc en jonnidir ɗin haqqillaji ɓeydodiran en gandal fimo be faamu koya woni jokkude kon dara ko warta ɗum nafude ko ƴetta ɗum artira ka muɗum donc haray projet on no huulan sifa ɗin fof haray koyen tambita somi ƴetti konngol ngol haray ko hollugol on tun ɗum ɗo haray minen guele
meɗen ƴellitani bureau d'étude on ino ƴellitani fi sifa ɗi piiji ko sifaɗo ko fof façon darnodi façon laawi façon demal hari ɗum ɗo fof meɗen janggadi fimu alhamdulillah meɗen jogui famuɓe fi muɗum donc ara Allah waɗi komi woni directeur général on fi golle ɗe donc ɗo waɗi ɓe immininmi haray heeɓini fayda ɓuuri duuɓi sappo meɗen gollude sifa ɗum donc hande fewdo ɗo yimɓe ɓen no pongodirde amen ton nde tawata ɓe andi kala ko min nanggui min golla ha moƴƴa kono noon ɓay haray tigui tigui ko nomin attorin on hollude ko anda kon haray ɗo huuli fi muɗum haray ko saabu ɗum haray meɗen faami onon kadi faameme on jarama merci. In Spain, he reiterated the importance of education, saying it is key to success. This project, it is very important to them, and they want the beneficiaries to take great importance to it to see that it is successful. He said education, especially for the women, when you educate a girl child, you educate the whole world. So he's encouraging that we do our best to see that this project is successful, because this is just the beginning. And when you begin with somebody, you cannot begin, as it was said here by other speakers, you cannot bring 100, you have to start from 5 to see whether they are, it is good going before you bring more. So that is why he is here, and he has been in this project for over 10 years. He's the director, because he learned a lot. And he said there are avenues that we can learn from each other, citing Guinea, Gambia, and Spain. You see, we can learn from each other. And he said today's world is technology. So teaching the children how to use the computer, because when you are saying, taking example, saying this is orange, or you are just saying orange, you spelling it, and you are not showing the person what is orange, visibility makes it more heavy and the person will understand. So, and he said education, the foundation should be good. It's just like building a house. If the foundation is not good, it cannot go further. And most of our people here, they go up to grade 12. And if you want to be strong, you have to go up to university level, so that even if you are not absorbed by government, you can employ yourself and be useful to yourself and community. I think overall that's what he said. Elaborate on experience, même pas trop mais petit, de comme façon de projet là. So I just thank you for this wonderful speech. Okay, okay. Magil ko gërëm si kàddu gi nga wax rek so na jor naa for tuuti rek te mooy first day ma toog ak ay pôle di am meeting ñuy làkk ay pôle dégg ko pôle dara si pôle waaw foog naa for naa comme ki nga wax rek the key to education, especially technology today. For now, to do so it's very important. I believe so. From today's world, even education and so on, cannot go. Computer and so on. It's very important. Technology today, more you right now from Nekadi. So come over guy, I'm enjoying come like today in China. You went there. I was just from there. And I tell them to go down the ballet, telling them everything. Can neck for the Kodawal, can neck for. But everything is technology. And like I said, restaurant, you just structure a restaurant, Massimo Nila Ibrahima, on table so and so, that's your food. Begin the food, move them to the next person. Like a building of 120 floors. Computer Moino, you will say, like a Sanik, or a Sabirnik. Here is about technology. So many things, we have some institutions also in there also. I had a new I flash drive, I saw on the something like that. I had it down. You go use a just from schools. So all is key to computer, definitely. So we thank you so much for that. This initiative definitely really more appreciate Bahaba. Because Limo so by Helena is not part of your curriculum here. And other schools go there as part of their curriculums. So you get about them, you can this use them to exam also as well. Though they have option to choose some subjects because I'm local with school. So only no affair more in technical drawing and so on. You have right now amufi. Practical aspect of it amufi. Metal work and so on amufi. You have technology la. So we thank you so much for that wonderful initiative. So we promise also ne we nangita habu bahaba make sure ne no ko buge modem in tam no ko buge tam modem. Inshallah collaboratively we make sure it happen. Because it normally we do find it very difficult for such kind of projects within community. We have different different background of ideology. So hali ini
body attitude and so on. So at least what we did last time, we call on all parents, all elderly persons, all organizations within the community, FINI, Moras Club and so on. We talk watan, then they all appreciate it, they all give support. Kung gis mu ngay yaxa ñi ba ñu bokk téel la def lu ñu war a def dañu def ko something like that, you know. Téew nañ fi ay sàcc yu bëri fii sax booy ñoo leen téye fii si community bi fii nii ku dee ko sàcc sax dafa téye sàcca because of mu ngay bëgg a yaxa lu nga xam ne community bi ñoo ko moom. So fu nga nañ si taxaw baax make sure yëpp mu happen inshallah dafa na war a dem mu war a dem wala inshallah. Jërëjëf honorable councillor Lamin Abdoulaye and madame Kadiatou si seen wax yu rafet yi kàddu yu rafet yi yaakaar naa li yàlla wax mooy xam-xam ak bum ci munti doon ak foo ko munti utee ji lu am njëriñ la si dundi doomu aadama te àddina bi fi mu nekk nii xam-xam rek moo ko doxal spécialisé si technologie comme ni ngeen ko waxee li ñoo wax nag ne ndimbal na sa fekk loxol borom because ñu ne nit ki su la raxasal sa gannaaw yow nga sànnil ko si ndox tuuti daf dee faral di seetal xori borom gërëm nañ leen si li ngeen tànn Serekunda School pour such a pilot project mënoon ngeen a dem yeneen schools mënoon ngeen a dem si yeneen area ñàkk a fii ñëw mënuñ si dara waaye yàlla def na jàmm ñëw ngeen fii apprécier nañ ko leen ñaanal ngeen am fan wu gudda ak wér-gu-yaram ba projet bi ni mu commencé nii ci bisimilahi rahmaani rahim ñu dem ba yóbbu ko foo xam ne fii nii nañ ne alhamdulilah rabbil alamin yàlla mun na ko mun na lu ko ëppa yàlla na ko yàlla def gërëm leen itam ci éene bi ngeen am munoon ngeen ko emale ci seen boppa ndax kii Abdoulaye jógee ba Spain yow pili ba Guinée ak different defini works of life ngeen ñëw fii am xelaat bu rafet bu ñëw di ñu ko indil éene bu rafet la moo tax munoon ngeen ñëw éene leneen waaye éene ngeen ñeen ko ñu ngi leen a deel njukkal boobu noonu ñun tam leen éene lu ëppal yi nii leen ñaanal fan bu gudda ngeen mun lu ëppal yi nii yombut nag yombut ndax fi mu nekk nii ñun ñëpp xam nañ jamono bi ni mu demee yombut waaye li ñuy wax rek li ñuy fas moom lu mu daw rek foog ñu yokk ko yar ñun tam am nañ éene ne li ngeen ñu éene pour jàppale ñu ko pour ci suñ dem jëm kanam ci suñ jëm kanam mi xale yi ci suñ jëm kanam mi réew ñi ñun tam dinañ ci taxaw kemtalaay kàttan def ci li nga xam ne loolu la ñu ci yàlla mun loo ñu ngi leen a jox di assurance dañ ne we'll do our best to up to any level boo xam ne bii nii foofu la ko yàlla buggee ngeen jëf ok Masta fu mu nekk nii Masta wax na yëpp so man suma wax du bari ñun kay lu ñu mun a wax mooy just to thank you guys we are thanking you all of you any footstep you take thank you very much may God reward you anything you do for these kids Allah will pay you you will see it live xale yi if you help them you will see it loolu amut ay long time sax képp koo xam ne da nga jóg pour xale yi loo leen def rek di ngeen koo gis jërëjëf waay we have nothing to say just The councillor of Serekunda Ward, to the administration and to the members of United Zone Fulbe. We are saying thank you for the gesture and thank you for accepting us. And then just shifting to the Wolof because it is commonly used in the Gambia. Lo buga jappale nit tamit su accepté tamit do ko mëna jappalé. So ñun ñu ngi leen di gërëm di leen sant on behalf of that. Saying a little bit of what we have done so far and I guess reminding us what we did and what we want to do is part of my priority. And that is we are on projects that is to build and make best use of the time that we are in because as we are youth right now running the association, we want the association to develop and the upcoming ones to go through our footsteps. That is a very important project that we are onto and I guess most of them forgot. That is why we are numbers, not in one. That is sanitary part. Gisnane sanitary part is something that is very much important and that it is
health, and I guess our health expert also is here, that we are into it, and I believe it is something that we want to bring it to the school, and we will. It is part of our schedule plan, but just for free, I would disclose that. Project bi dafa nekk li nga xam ne it is going on. Ñu visit in different schools to distribute sanitary pads for 4,000 ladies, and we are targeting 4,000 ladies. We are almost to the 3,000, so we are almost to our goal, and that is applause to the health expert in the association, and to the community that embraces it, and to the schools that accept the students to use it, and then Serekunda School is part of the plan, and we must come here, inshallah. Basically, on the project that we are in here, you've said it all, and what we are aiming is to make sure the project fulfill and then go through it. And we are not building a library, a computer center wherein it is a Mabel. We are building it and making sure students are making the best use of it, because that is it. That the computer is the foundation, and that is the crystal truth, is the foundation, and we make sure. These are things that we lack when we were on grade 1, so we make sure the youths, the young ones, get it. And thank you all for your kind attention. Thank you. Parce que objectif men ko wallita golo jande ne yar yeso wona do to go jande ne donc ara si jande ne be jangude ga iden gollude ga hare perturbe donc do wadi hare mere fala saga men ko period mo tawata do fermi hay ko leru woto hare ko do profiter golle de fami be no ara golle den ko gasu si gatal lim wax moy sun liggéey bi ñu ngi em pour liggéey bi emut pour jaaxa jàng xale yi dañ sàkku période bi nga xam ne xale yi nekkul di ñëw at least ñu ngi tëj da ngaa gis ñu mun a start suñ project bi, because duñ ko mun a def a learning day dafa distract the environment. Okay. 1 month interval bi nga xam ne schools are closed, is ñu mun a start. That would be around 3 weeks. Like 2 weeks. Okay, that's good. 2 weeks. That's good. Okay, donc ara 2 semaines ɗum ɗo hino yona fimo intino golle ɗen ɓa équipement on ɗum ɗo hare bonnata on andi ko mi ari ga ano 12 avril no garno ga 2024 sikki min ari ga min taskima l'école on min tawi fi o andi projet on mataw rectifier environnement on sinata nder sa moƴƴintini nder o moƴƴintinnali environnement yaasi on hara heɓata ko wiyete kon impact mu ne send first visit fii moo nekk on the 12th of April, that is 2024, so ñu dem to discover certain things, but then mënuloo ameen lu nekk inside without ameening things that are being obstacle outside. Well, parce que si min joɗɗini ga to ordinateur ji ɗin woɓɓe yewtiro ɓaawo tiri photo ɓaawo nabani wonɓe wallita demɓe ɓe nayi min gollirali gandal par ce que min moƴƴini nder min moƴƴinali ɓaawo aray mu ne si gàttal suñ ñëwee bil lu nekk si biir kese and kenn mu jógee si gannaaw mu snap lu nekk si biti mu send it to the people that is helping dañoo wax ne like the aim of the project nekkul di ko fulfill, so that is why in short dañ ko bëgg a build from scratch. Voilà, mais min constati kadi wano ka yeeso dambude net escalier ji waɗaka escalier kati kote step mu ne bàyyi nañ xel ne si entrance bi amul steps to get in here. waɗi kadi l'école ji ɗini doit teddinde yani jokkunaɓe ɓe donc haray ɗum ɗon kadi min daari men tawi harno manque mu ne school bi dañu war a respect the differently able, so that is they are not considered. So ñooñu tam dañ leen a defal I think those rounds like confining all the other blocks here in Newport. Yeah, like so I mean mostly kids with disabilities in their deaf noise. Then they make sure that particular class, even if it is upstairs, then they make sure because of Halebo, you put that class down. Donc mo tawi kadi ɓay koye koye no takkitade maaɗiji ɗi andi
bawɗe ɗe hino mari acide ƴakkimadeji ɗi moƴƴa ha tufiɗi mu ne ñu bàyyi xel tamit si xale ñu ngi dem woon ak si gannaaw classroom si and then it is loolu mostly du xale yi like during the school days all the toilets are available but during weekends ñu suñ fi nekkul boo yu dee football sometimes you can also control them sometimes coaches yi dañ dee control but so ñeneen ñi nga xam ne like outsiders you cannot control 100% wona faya ara école ala suka janɓe ara jugol ballon ko ɓen gonata donc min taw kadi no woodi ka woni siwde seeɗa amna fuy seeɗa kadi waaw mu ne dafa dañ bàyyi xel ne am na hano bonni plafond e partie ji goo mu ngi hala yaha ceiling bi min taw kadi seratol jeɗen ino woodi ko wiyata ko yani suuɗungal ñiwre nden ɗum ɗon fof hari no ñorti seraji ñiwre nde toiture mu ne ba tey si roof bi di nekk ci boori peron bi am na foo xam ne mu ngi yaaxu lim seetlu daal mooy ne du ñëw rek si library bi lépp lu gars yi seetlu si environment bi they want to make sure that the whole environment is intact no woodi kadi maadiji goo ka fetti seeɗa am na yu crack maraaji crack yooyu yëpp dinañ ko liggéey du part of the library bi rek si dugg nañ si school bi daal ka leydi kadi ka ndelo kadi tawi ɗum ɗon kan no woodi ko asi wonno ka karolaka to si suuf amul fa amul tayal ngi gasu ak yooyu yëpp dinañ ko maintenance donc peinture o kadi no landi heeɗi tinneɗo peinture ingénieur no wawa docteur sa ari a haalanaymo nawnade nden kono kanka de o so wimo ani nawnade ma nde ko ɗum yidata si lekki heeɓo ni ko waxee moom directeur la yàgg na si liggéey bi bañ ko def directeur soo mu ne soo ñëwee si docteur da nga ko wax li laa métti waaye moom mooy dem di soit pour xam what is what so moo tax moom ñoom su ñëwee nga ne leen library baa ngi nii ñoom bugga nañ kii ñëw fii ne ñii dañ fi duggoon environnement bi soo ko gisee da nga xam ne ñii projet bi duggoon na fi waaw so donc ara ɗum ɗo fof en watta heeɗintini ha wona no woniri noon yëpp dañoo defaraat benn ara en teddinay kadi image mo tawɗen ga o yani photo mo tawɗen ga en teddinaymo en sansata su fa natal nekke suñ ko defaraal tout duñ ko génnee donc ara bindi kadi waɗaɗi ga ɗum en maintenayɗi binday yëpp mission bi yewe noon joni noon si ɗum gasi ordinateur ji ɗin addama haray jannoɓe ɓen ɓe jannete ɓe anda kono ɓe gollirta ordinateur hara nayo wonɗo tum buume ok mu ne suñ indee computer yi tamit ñoom dinañ indi ñoo xam ne dañoo train teacher bi jàngal xale yi ara kadi ko wawɗo anglais o jannaɓe ha ɓe faama du dégga english fayɓe ɓen kadi ɓe suuɓe ɗum kaka moom ton ibrata walla non ɓe jettay ga fi waɗgo compétence transfert de compétence ñoo employé fii keena wane projet bi continuous projet bi en jettay ga goɗɗo dañ dee jël ñu nekk indi afternoon shift ñoo daan ñëw am computer studies but loolu time bu fekka like man I was on single shift so dama dee nekkaa ñoom fii in the morning afternoon ñu doon seen session but eventually comme ñu dem ba certain time most of suñu computers yëpp ñu malfunction so loolu moo ko waral but like we used to have few students who used to have classes here ñi nga xam ne they don't attend dara classes in the morning because soo buggee li fi mu loolu tam that will bring a conflict because am na xale yoo xam ne ñu ngi attend Arabic school and English school ñeneen yaa ngi attend dara so you can only use ñi nga xam ne ñu ngi free ñu ngi am seen free time ñu use leen ñu ngi ñëw di am classes dem na ba certain point some of the parents yi nga xam ne gis nañ ne seen morom ñu doom yaa ngi am computer studies ñoom seen dañ dee nekkal di seen xale ñu ngi ñëw but there was no specific calendar ne nii ngeen a no it was just based on ñoom their own availability waaw wo kamɓe kadi no ɓe waɗi hay nono toujours ko ndaargol sukaaɓe ɓen on mo heɓi tan ɓe suɓa ɓen ɗum jannga oɗo leer ɓeeɗa jannga woɓɓe kiikiide woɓɓe ɗum yo heɓuno kiɓuɗo kono si tawi kadi on projet ono waɗi includum fof para ɓeyde eyyi ara projet o ene wawi mentedude on ɗo so tawi woni ɓe heeɓi neɗɗo tawata o wawa gollude golle ɗe haldide e makko e période ɓer ko projet yamiri kon o jannaɓe no hanniri ɗum kono noon haray kala ka projet waɗi fuu mo haray koko contrôlete haray na ƴuygol tujol nama o yeehi haray o contrôlete par ce que objectif on o kamɓe jannoɓe ɓe wawa gollitirde e jannoɓe e paykoy koy kadi suɓa paykoy koy fof ko yowatake jannade à la fois
mais si classe ɓe ƴettama ɗiɗo ɓen ɗo no wawa hawtidede e ɗuma ɓe ordinateur ji ɗin ɓe jangga ɓe faama golle ɗen hande kadi kamɓe kadi ɓe wawa jannoyde ɗimmoɓe maɓɓe ɓe par ce que ko ɗum woni transfert de compétence yani mi wawa mi jonna oɗo ɗo kadi wawa o janna oɗa trainers walla munen dañ ko continuité rek projet bu jeex fekk programme jeex waaye ñoom koo xam ne yéen a ko fi amoon koo xam ne moo lead loolu ñoom ba tey dina mën a liggéey ak projet bi nga xam ne moom mooy continuer da training waaye ba tey dañoo si knowledge bi nga xam ne continuité dafa am ok te de luñ ci Jonno si projet contrôle kooku la nekku dañ koy jël rek Yeah, exactly. I think it is a full system. For us, on our part, we just so as in the whole rek ñu fekk fi ñu akuma ñu ko tegal ñu ko waaye comme que dafa ànd ak projet which you know they mën a am blind spot bu nekk ak di series ñet ñu war a impact bu war a am tamit ak xam nga rek lifespan and sustainability they bëgg a si projet so whereby borom su ko liggéey rek des programme impress so they am now to go in the back to the floor na gën a mën a am that sustainability among us using it as well with their plan and our plan with regards to like control means monitoring. Yes, it needs to have at least a proper monitoring. Whereas in different areas, either it has to be maintenance, it has to be the welfare, it has to be students. Yeah, exactly. Information kan kadi jetta emmo ifan wona domi donc dans la durée projet ngo ata fi de haray so yehi ha par 3 mois haray o haaɓi ɗum 3 mois fi permettable ɓe fof maɓɓe woɗu man mais darnugol ngol ko si gasi fof équipement ji ɗi no gadde donc haray ɓe heɓoy wono lewru yoɓe forme e mois ma 2 mois fi ɗum joni noon si golle ɗe gasi haray ɓe mari engagement ji ɗiɗi ɗiɓe ƴettata par ce que projet on ko évalué teɗo ɓe wawi évalude mo ara woni 10 ans duuɓi sappo minen wona guine ko ɗon ɓe accata si wonay duuɓi sappo ɓe ara par ce que enen afrique ga hiɗen mari sattede en darne ma en okkete kono en dankotako ko keɗen ko donc en accay bona donc si tawi boni koyen wattu dankone fi wona enen tun fi aroɓe ɓawa kamɓe kadi ɓe wawa nafitorde si tawi wuuri e men ma ye juuɗe men aroɓe ɓe ñaama honno ma nafitora honno hare ko ɗum waɗi ma landoy toon lettre d' engagement fi o lettre ko honno o wondema men si allah lamɗo jaaɓi koko jonnuno men ɗo on jonni men hunde kelɗude moƴƴinde par ce que kadi si tawi moƴƴa ko droit mo refuse go si tawi ko adda kon tawi wona ko kelɗi haɗa ɗo mari droit wigol ɗum ɗo on yiiɗa ko ɗum waɗi ɓe addana spécimen exemple ɓenno hino ɗo façon koɓe fala addande ko daron tan ɗum ɗo wawa nafude addana donc par ce que koye golludu projet wona hucca huwa hayso ko projet on financeta kono haɗa onon kadi ɗo mari mo ko waɗon nder yani ɗo woodi ko yewton e nder projet o par ce que koye golludu halda gelke kono si tawi gollama innama moƴƴi hande kadi on ƴetto e engagement de maintien maintenugol infrastructure waɗa ɗon maintenugol équipement ji waɗa ɗi gaɗe par ce que woɓɓe mitete to inna joni ɓay mitama yeehi hande kañum kadi mo naɓorde koye tawde mum waɗa haare ɗum ɗo yoɓe faama gasoyta projet donc haare ko ɗo tawilani moƴƴa so limo explain rek mooy ne it should be a win-win situation a situation that ku nekk dafa war a téye ba tax na su paree yéen di ngeen a accept ne waaw it is well done and it is good you should write a letter to inform them that come 10 years back you'll find it as it is because lu fa yaaxu di ngeen teg jéego yoo xam ne di ngeen ko mën a di defar nga xam ne suñ fi ñëwatee dafa mel ni bés boobu leen ko defar. It's like an undertaking. Yes. Whereas yes, because if not, dangaa ñëw rek yow. An ongoing process. Parce que si ɓe aroyi ɗo 10 ans ɓe tawi ko waddano ko amde ɗum mannake hara ɓe bonnani Gambie fof ɓe wawi ɓe bonnani ɓe fam ɓe bonnani Afrique fof donc ɗum waɗi menen toon ɓe acca ha duuɓi sappo kala komin darni ɓe arata ɗon e ɗon ɓay ɓe andi pentirol no moƴƴi pays no moƴƴi ɓe acca duuɓi sappo ɓe ara si ɓe ari ɓe vérifié fof ɓay ɓe jogui si tawi moƴƴi tawa kadi wona e waalo ɗon tun hara gollitirtake par ce que si tawi ɗum kadi gollitirtake point ji men ɗi ɗuytoto ayi mais si gollirama inna ɓeɗo ko ɗo ɓe rewi ɓe hari ɓe anda hunde ordinateur ɓe janggi e jiiɗi ɗi ordinateur ji ɗi addan ɗon min ɗo ɓe wawi hande ɓe gollirdirde ɗi hara ko ɗum ɗon kon nafoore ɗon ɗaɓɓa donc aray koye finan ɗum ɗon
ala lannata so ƴetti konngol ngol haray ko hollugol tun miɗo weltani kamɓe halfinaɓe jande l'école on ɗo haray yoɓe ɓurtu wakkilade haray faame projet on si allah lanno jaaɓi ɓe wallidira haray goɗɗum no arde surprise ji buy no woodi kono noon ko seeɗa seeɗa o andi portoɓe wo mo diwali didum coofe o wata diwde maayo donc si tawi woni a waɗa a gaynali tosokun a wata gaynde jani haray ko tosokun kum addanta janidi hara miɗo landoɓe est ce que hiɗon yiiɗi ɗon weltori projet on est ce que on tambitoto projet on inɗon lan yii fodon lando hara miɗo landi ngal landa Of course. Sure. Andi yewtereji maɓɓe ɗin ɗo fof ko ɗum wi so aray ɓe weltori joni koko wiiɗa ko lettere on tuma korewe ko ɓe windu ɓe windu ɓe winna are duuɓi sappo yeeso yeeso like undertaking just What the Wolof would say, quick dog it motor. So a dog that are kitty, so doge, young expect ne, young low tea. Only one want to starting direct ne, limbal na the fekal or Nuntam amnan ene bo hamdebini, the nine dungin you get a gore. Again you get a gore. Lolen gore be sama sen ka ñu jox ñu projet bu melni ñun dem nañ leen fay ñukal nañ leen fay ñaaraama suñu yàlla dimbalé ni ngeen ko buggé yàlla mën na ko defee noonu mën nañu toog be 10 ans ci kanam wala lu ko ëpp sax su yàlla mais li ñu gënal li ngeen ko buggé time ba ngeen na ñëwé after 10 ans ngeen fi fekk ay tam beneen changes because dañ xam ne fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko yóbbu ñun because dañ expect ne am na fu ñu ko jëlee so suñ ko jëlee ba fañ ko emalee after 10 years foofu itam dina am lu fa xew so ñu ngi ñaan yàlla ñun tam yàlla may ñu fan bu gudda ak kattan ak éene bi biñ agali ko fañ ko bëgg a agali balaa 10 ans bi di jot waaw léegi if you go just come out and check over there, they lock all gates. The problem this one is not that much in good condition. So we don't have access to lock it. So normally you have these people with motorbikes who pass through the high speeds to quite as they said over there. They're not supposed to lock it. So when this one is open, then we look over there. Sometimes they might pass inside, then the license is locked, then come back again, all in speeds. So when it's all are in good shape, then all will be locked at the same time also as well. So we also approve that also as well. Okay. Secondly, also, I will say we are on that project, but still nothing is put also as well. When we go out, we see the vendors sitting outside there. Down there also sitting under the mango trees. So there are also some possible means of it also to have sheds and so on. That will also good for us because as a youth, as a youth, they want their project to reflect in the youth. So where they go and buy or where they sell what they eat should be at least convenient. So we also at least if it can be put into consideration, we'll be very, very happy. Okay, thank you so much, Honorable Councillor. So Bobu, project Bobu, dafa ñëw nekk another project. I'm very happy to hear that from you, because the man from Spain told me about that. After this, even we can build a place where the vendors can be around. So all those things we have discussed about that. So that's why I'm very happy to hear that from you. And I know you are also your mind is on the development also. Constantly. Loolu yëpp wax nañ ko kii ni ku nekk Spain koloon na ma waxoon na ma loolu yëpp mu ne ma kii bu mu ñëwee Czech waxoon na loolu yëpp amul si school bi. But for the beginning, dañu bëgg am good results si library bi fii. But after that, kii dina ñëw defar build project boobu noonu because ñoo sooy defar gars dangaa woon gars yi nga def ko sketch ko nga def everything nga woon leen naka la place bi wala comme vidéo lii nga bëgg a def ñu def wante moom yëpp we discuss about it. That's why we say he tell you we have another thing. So loolu yëpp mu ngi on the process wante du nekk starting bi la even clinic sax mën naa am si school bi pour xale yi fu ñuy fajoo. All of that is possible. Wante yëpp is from the beginning. Moo tax ñu jël lu ndaw pour ñu mun koo make and then am good results. su ko defee tamit involvement comme yéen seen involvement ak seen supporting leader yi dafay ñëw dañoo xam ne dëgg-dëgg local government ak government ak principal bi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ñu ngi si kontaan loolu rek lañ si soxla te tamit liggéey bi am impact
liggéey bi na am impact comme ñii moom nu ma leen gisee soo gisee man sama sawar ci dañ lay dimbale te laajuñ la dara in return even this agriculture moo nekk di waxal dañ dem ba foofu am na benn tubaab bu jóge fii last week dem na ba foofu wante one thing suñu defee projet bi they don't need anything dañu bëgg a yéen su nekkee yow $10 moo doon nekk sa poche suñu starté projet bi nga start di am ay $1,000 si sa poche ñun association bi ñun nee duñ fa dara xanaa affaire bi succès ñun tamit loolu la ñu bëgg a ut nekkul dañoo jaar si gannaaw di wax la ok ñun jox leen ñu lii non because loolu du work out ñun dañ sign ak gars agreement lépp lu fi manqué we are di garantie so moo tax loolu duñ ko dee caaxaan xanaa nit comme like ni ñu amee ni ñu contract ko comme maybe pour training wala sensitize ñu gars yi fay ko onda loolu tamit dañ koy xam lii is different from the other project $1 si fi mu dugg gars yi dañ koy xam because kooku def ma wax because lii project yi yëpp Guinée la nekkoon jos dafa nekk rek lu nekk sababu la because lii yëpp fare la waroon a dem Guinée la waroon a yëpp dem yëpp ñu ñoo leen confi ñu ne leen we are here too bu leen yóbbu yëpp foofu noonu ñëw leen fii soo loolu la ma jox garantie la mu ne ma lii ak lii soo leen ko munee di ngeen am lu nekk fale because ñun tamit xaalis bi dañ koy laaj mais ñii dañoo ñëw ñu xool because ñi Spanish la ñii comme Africa doo leen mën a nax mun na ñëw sa state si school bi fii nii ay 1 week pour xool ñun lu ñu liggéeyoon so dañu explainal yëpp si communauté bi tamit xam nga flood victime bi agriculture flood victime yi lañ bëggoon a dimbala si tool mais dañ jëmoon di dugalante ay kéet ba sonna ñoo ne after ma call ko ma ne ko léegi ñii dañoo jógee tali leen dem béy mu ne déedéet communauté bi ñu fa dëkk waa dëkk bi ngeen a defaral nekkul waa tali bi ngeen a defaral waaw ñoo nekk bénéficiaire yi nekkul yéen mooy wala ma ne waxoon dañoo ut boos ñu dem béy ñu ñëwaat man na ñooñu su ñëwee xool mun ne stay si dëkk bi 1 week te xam nga fii Afrique di su gisee tubaab mun na koo wax li nga deful sax so mu ne ñooñu doo leen mën a nax parce que suñu ñëwee dañuy laajte naka ngeen nekk di béy ñaata ngeen nekk di dee ñaata ngeen nekk di jaay bi kon li amul benn maquette bu ñu demul fii ñaata la jakadu jar ñaata la tamaate jar ñaata lañ ko fu ñuy béykat yi ñaata lañ koy jaayee gaay fii nii ñaata la ñuy lifinee gaay suñ ko transformé ñaata la day jar right now ñu ngi dem Dakar pour xool machine bi day transformé loolu tamit foog ñu bindal gaay machine bu nekk ñaata lay jar ak seen receipt bi dañoo call foofu ñu xool invoice yi ñu xool yëpp soo lu moo tax ñun dañu pare pour dimbal nekkul pour dara because li su nekkee ku pare pour dara da ngay bàyyi bon dañu xam ne su taxawee tamit dafa nekk lu taxaw dafa am njëriñ dafa am impact dafa dimbale so loolu moo tax ñun tamit ñu gan si sacrifice because ñun ñëpp ñu ngi am suñu liggéey yu ndaw with small thing but ñu ngi struggle pour li mu taxaw because dañoo xam ne comme dañoo mën a bàyyi dara si gannaaw that's the most important thing because ndaw lañ am nañ opportunity am nañ chance we have to leave something behind but def fi association def benn cultural programme yi pare bés boo màggetee wala nga pare am bàyyiloo fi dara am nañ ñëw nañ bi si mujjantel bi wax ji rafet na liñ ci war a wax yëpp daanaka wax nañ ko ci te itam joxe nañ fi kàddu dig nañ fi itam ne li nga xam ne moo tax projet bi jóg si yàlla defee jàmm dinañ ko yóbbu fañ ko yaakaaree ñu ngi ñaan yàlla yokka ñu fan bu gudda yokka ñu am yokka ñu mun bañ muñ ko yóbbu fañ ko yóbbu jox naa leen di assurance de su yàlla nangu la maye woon yàlla mootal ñu yaakaar ñun tam dinañ leen wan ñun tam suñ ngor fan la toll si projet bi yéen itam di leen ñaanal itam fan bu gudda ak wér-gu-yaram ndax ina ngeen ñu amal yàlla fay leen ina boobu noonu def ko ci seen njaboot gi ba ñoom itam bu ëllëgee ñu gis leen fi ngeen leen taxawee ci kaw loolu noonu ci turi suma ñaari député si councilor bi ak Mr Ba ak secrétaire Diané maa ngi leen da wax ne leen jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yàlla mi ko mun ñu ngi leen a bàyyeek moom mi am pay yal na leen ñu fayal jërë ngeen jëf thank you so much. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴe